salaamaaleykum mbokk yi seen mbokk seen xarit seen surga Malick Diop si suñu ay émission Sunu Yaakaar kon tey ñu dellu si waat wéyal li nga xamante ne mooy jukki ñu leen doon defal si Weeru Injiil fas yéene wéyal si saar fukk ak ñeent bu Injiilu Yowanna maanaam li Insa jàngale si loolu lañ nekkoon li yàlla waxoon dèjà jàll si yonent yu bëre li Insa waroon matal waaye tey ñu wéyal itam ci beneen jukki leneen loo xamante ni lu am solo lu Insa def lu mat a jàngat ndaxte loolu la si jubboon itamit da waxoon ay taalibeem ñu def loolu maanaam ñu am suufeelu googu kon tey li nga xam ne moom la ñu fas yéene gis ci saar fukk ak ñeentu Linjiil Insa di defal ay xolu taalibeem mu ni ay taalibeem bu leen jàq gëm leen yàlla te gëm ma am nay néeg yu bare ca sama kër baay bu dul woon noonu ma wax leen ko mu teg si ne maa ngi dem defar leen fa ngeen di nekk te su ma leen defaree bërëb boobu ba noppi dinaa dellu si yóbbaale leen ba fu ma nekk ngeen nekk fa yéen itamit fa ma jëm xam ngeen yoon wi kon lii la Insa wax ay taalibeem njëkk wax ay taalibeem ma taxaw si tuuti si bu muy wax taalibe yi bu leen jaax gëm leen yàlla te gëm ma am na néeg yu bare si asamaan sama kër baay si aljana maa ngi dem waajal leen fu ngeen nekk te su ma noppee jëf leen ba fu ma nekk ngeen nekk fa yéen itam moo nekk lu am solo digee bu Insa def ay taalibeem dig leen ni dina dellusiwaat jëf leen ñun ñëpp nangu nañ ne Insa mu ngi dund ba tey mu ngi si asamaan si ndeyjooru yàlla daanaka ñëpp sama mbokk yëpp nangoondoo nañu loolu te ñëpp itam nangu nañ ni bés dina ñëw Insa dina dellu si waat lu tax ngir jël si ñi nga xamante ne ñooy ay taalibeem ñoo ko gëm ñoo gëm ay waxam te ñooy topp ay njàngaleem te bàyyi ay tereem mu nekk lu am solo ni ki ay taalibe mu jara fàttali mu ni bu leen jàq kon ñu yéen ba tey si li Insa wax mu ni leen fa ma jëm xam ngeen yoon wi mu xawoon jaaxal taalibe yi ndaxte ba tey ba si li Insa di dund yëpp taalibe yi am na mbir yu leerul woon ci seeni bopp waaye ñu gisaat leeral yi Insa di indiwaat fii mu nekk lu am solo mu ni tomaane ko borom bi xamuñu fa nga jëm kon naka la ñuy xamee yoon wi Yeesu ne ko man maay yoon wi maay dëgg te dund itamit man la mu teg si ne kenn du ñëw si yàlla te jaaruloo si man ndegam xam ngeen ma di ngeen xam itamit sama baay maanaam di ngeen xam yàlla te lu weesu tey xam ngeen ko te gis ngeen ko mu nekk itamit lu am solo ñu gis li Insa wax ku ma gis di nga gis sama baay te xam ngeen ko te gis ngeen ko itamit kan la ñu gisoon Insa la ñu gisoon kon naka la ñu gisoon baay bi li ci am solo liñ si mën a gis mooy Insa li mu doon jàngale ni maa ngi si baay bi te baay bi mu ngi si man te ñu gis itamit ni Insa moom mooy kàddu yàlla googu mu jox jëmmu nit moo taxoon ba Insa moom wax ay taalibeem ku ma gis nga baay bi Philippe kenn ci taalibe yi ne ko borom bi bon ñu baay bi te loolu doy nañu loolu la ko Philippe wax wan ñu baay bi te loolu doy nañu Yeesu ne ko ni ma nekkee ak yéen Philippe ni ma yàggee ak yéen te ba tey Philippe xamuloo ma ku ma gis nga baay bi ku ma gis nga baay bi xamuloo ne maa ngi nekk ci baay bi te baay bi ngi ci man kàddu yi ma leen wax jógewuñu ci man waaye baay bi nekk ci man mooy matal ay jëfam mu tegaat ni gëm leen li ma leen wax ne maa ngi ci baay bi te baay baa ngi ci man wala boog gëm leen ndax jëf yi ci dëgg-dëgg maa ngi leen koy wax képp ku ma gëm dina def moom itamit jëf yi may def dina def sax yu gën a màgg ndaxte maa ngi dem ci baay bi te lu ngeen ñaan ci sama tur dinaa ko def ngir doom ji feeñal ndamu baay bi lu ngeen ñaan ci sama tur baay bi def ko kon ñu gisaat itamit li Insa firndeel bi ko taalibe bi Philippe laajee wan ñu baay bi te loolu doy na Yeesu ni ko ku ma gis nga
yàlla maa ngi si yàlla man may kàddu yàlla bi jël jëmm nit loolu la Insa jàngalewaat fii. waaye su ngeen si bëggee am ay xóotal su si amee lu tëj seen bopp ba tey mën ngeen ñu indil seeni ay laaj te dinañ leen jox ay tontu lu jëm si mbir moom ku si nekk si yéen ak laajam te ñu jox ko tontu bu nga xam ne du suñu xam-xam du suñuy waxi bopp si téere bu sell bi si linjil lañ koy jëlee si wax yonent yi si la yàlla lépp li yàlla waxoon si téere bi jaarab si yonent yi ni bu almasi bi ñëwee dina ko matal kon loolu mooy li nga xam ne moom la ñuy fas yéene wala fa la ñuy jukkee ngir séddoo ak yéen li nga xamante ne dëgg-dëgg mooy tontu yi. gis ngeen numéro bi mën ngeen ñu si envoyer message wala itamit ngeen yónnee ñu seen ay laajte dinañ si répondre kon ñu wéyal ba tey si saar fukk ak juróom bi Yeesu wéyal di wax ni bu ngeen ma bëggee di ngeen topp samay ndigal te dinaa ñaan baay bi mu jox leen beneen dimbalikat buy nekk ak yéen ba abadan. kooku mooy xelum yàlla mi yor dëgg. xelum yàlla mi yor dëgg àddina ko du ko mën a nangu ndax gisu ko te xamu ko. yéen nag xam ngeen ko ndax mu ngi dëkk ak yéen te dina nekk si yéen. kon lii la Insa wax mu ni taalibe yi xam ngeen xel moomu mu ngi dëkk ak yéen mu ngi nekk ak yéen te dina dëkk ak yéen. xel moomu mooy Insa mooy xelum yàlla moom moo nekkoon ak taalibe yi si waxtu woowu waaye mu ni xel moomu dina dëkk ak yéen te dina nekk ak yéen. jamono yi Insa la wax mu ngi woon ak ñoom waaye bu demee day yónnee na xel mi mu ñëw nekk ci taalibe yi. duma leen bàyyi ngeen wéet mu waxaat leen dinaa dellu si yéen. des na tuuti ci kanam àddina duma gisati waaye yéen di ngeen ma gis. dinaa dund moo tax yéen itamit di ngeen dund. bu keroogee di ngeen xam ne nekk naa ci sama baay yéen itamit ngeen nekk ci man te maa ngi nekk ci yéen. ki ma bëgg mooy kii nangu samay ndigal te di ko topp. ku ma bëgg baay bi bëgg la te man dinaa bëgg di la feeñu. kon ñu gisaat ba tey Insa di firndeel di wane ki mu doon. waaye li ci amaat ëpp solo lu ma seetluwaat tuuti bëgg ci taxaw tuuti mu ni dinaa dund moo tax yéen itamit di ngeen dund. muy firnde bu wóor muy dige bu wóor muy wax ju wóor ne képp ku nekk si Yeesu képp ku gëm Yeesu képp ku nekk taalibeem am nga dund bu dul jeex. te ndegam gis nañ ni Insa ba léegi tey ñëw na ci kaw suuf daan nañ ko daaj ko suul ko mu dekk si ñetteelu fan ba yéeg kaw asamaan si lu matul ñaari weer mu feeñu ay taalibeem feeñu nit ñu bëri lu tollook 3 junni nit. kon gannaaw loolu am na ay seede yooyu yëpp te mu yéeg kaw asamaan te mu ni dina dellu siwaat te mu ngi dund te ni ñu ko waxee ay taalibeem dinaa dund moo tax yéen itamit di ngeen dund képp kuy taalibe Insa. ñu wéer ba léegi Yuda benn si taalibe yi bokkul ak ki koy war ki ñëw Yuda Iscariot beneen Yuda la woon ne ko borom bi lu xew ba nga war a feeñu ñun rek te doo feeñu àddina sépp. Yeesu ne ko ku ma bëgg dina sàmm samay kàddu sama baay dina ko bëgg te ñun dinañu ñëw ci moom te dëkk ci moom. ku ma bëggul doo sàmm samay kàddu li may wax nag jógewul ci man waaye mi ngi soxi ko ci ki ma yónni. ñu gisaat lu am solo ki ma bëgg dina sàmm sama ay kàddu maanaam li ko taalibe wax ne lu tax nga ñuy feeñ te doo feeñu des su àddina bi mu wax lan moo tax ndaxte ñëpp ñi ko bëgg ñi bokk ci moom nekk ay taalibe dina leen feeñu dina leen xamal boppam dinañu sàmm ay kàddoom te ñi ko bëggul duñu sàmm ay kàddoom donc maanaam sequt ak ñoom dara. mu nekk lu am solo dama leen koy wax si bi may nekk ak yéen waaye dimbalikat bi leen baay bi di yónnee ci sama tur muy xelum mu sell mi dina leen jàngal lépp di leen fàttali li ma leen waxoon lépp. jàmm laa leen bàyyeel sama jàmm laa leen jox. jàmm ju àdduna mënula joxe bu leen jàq bu leen tiit. ñu gisaat itamit dige bu am solo bi ñu Insa ju wax
mu ay taalibeem jàmmam la ñu bàyyeel jàmm bi nga xam ne àdduna bi mënu koo joxe jàmm jooju mooy dund bu dul jeex gi ñu mën a am si Insa si Yeesu maanaam gannaaw bu ñëwee ba jël suñu wala gannaaw bu ñu faatoo ba nekk ak moom jàmm ci kanamu yàlla rek lañ ko mën a amee ci jotaay yàlla rek moo mën a am jàmm jooju moo tax li Insa wax ni jàmm sama jàmm laa jox du jàmm àdduna ji nga xamante ni su alal amee mu nekk fi su alal amul mu dem nga ñàkk sa jàmm boo amee liggéey am jàmm boo amee xaalis am jàmm bu sa njaboot nekk jàmm wér nga am jàmm waaye bu ñu feebaree nga ñàkk sa jàmm kon waxul jàmm jooju jàmm ji mooy jàmm ji sax ba abadan mooy nekk ci jotaayu yàlla. dégg ngeen li ma leen wax dinaa dem waaye dinaa dellu si yéen bu ngeen ma bëggoon di ngeen bég si li may dem ca baay ba ndaxte baay bee ma gën a màgg. wax naa leen kon nag léegi balaa loolu di ñëw ngir bu waxtu wa agsee ngeen gëm loolu lu weesu tey duma amati jotu waxtaan ak yéen ndaxte malaaka mu bon mi jiite àddina saa ngi ñëw kooku mënaluma dara waaye àddina si war na xam ne bëgg naa baay bi te ni ma ko baay bi sante ni laa koy jëfee loolu la Insa wax muy daal bi jóg leen ñu dem malaaka mu bon bi nga xamante ni mooy lëmbee àdduna bi mu ngi ñëw maanaam seytaane kon mbokk yi gis ngeen li nga xamante ni mooy lu am solo li Insa jàngale ñu mën fi jàngat lu bëree bëri mën ci taxaw si ay ponk yu bëri waaye ku si nekk si yéen ak li nga xamante ni moo dese leer si moom wala moo ko gën a yitteel seeni laaj dinañu am mbég mu rëy ngir déglu leen waaye itam ngir indi leen si ay tontu yu jukkee si téere bu sell bi di Injiil wala si biibal bi nuñ ko mën a waxee di leen jaajëfal di leen jox di daje lu yàggul dara si suñu beneen émission suñu yaakaar si suñu jukki weeru Injiil dana yàlla sàmm barke leen defal leen jàmm te def jàmm si réew mi jërë ngeen jëf